mi site internet yi Leuz Info TV dalati leen ak jàmm ci xibaar Aïda Mbodj nag négati démb daal coalition Yewwi Askan Wi mu àndaloon daal demoon fële nga xam si ne moo di seeti Serigne Mountakha Mbacké nag yàlla na fi yàgg te wér lool rek ànd ak wér gi yaram moom mii di Aïda Mbodj nag ginnaaw nag seeti bin seeti woon kii di Serigne Mountakha Mbacké nag lu ci mel ne libération de Ousmane Sonko ñoom nag bi mu paree moom mii di Ousmane Aïda Mbodj moom yëkkati ay cadre rek di wax ne parti bi nga xam moo di parti Pastef daal yëmul rek ci ay kayit instant bi daal dafa àgg rek ba ci xol yi ñoom parti bi nga xam moo di parti Pastef daal instant bi nekkatul nag parti boo xamante ne ci ay kayit rek la yem wala kenn mënu ko attesté ay kayit ndax daal dafa àgg ci xolu Sénégalais yëpp moom yi di Aïda Mbodj moo xamale loolu jërë ngeen jëf.